xam pour ñu gagné fi ci école Medina, gagné fi ci Thiof ak ci ñinga xamné mën na wax ak ñom ak lenn li nga xamné mën na wax ak ñom ci sam ak influence bi nga xamné ñenn ñi nga xamné mën na wax ak ñom ci département bi. Lool dal man mom la xam. Képp na kuy reub, kuy reub bi nak bul xam li ngay dajé ci yoon wa waaw. Mais nak exclureuma pour wax ak kenn pour na nañ jappalé pap dem bi tey. Képp ko xamné xamna la suñ xamé amna ci politique ci religion ci dekkando bu rafet dana la dem mo wax ak yow. Lool dal mom la jël ci yoon bi nga xamné mom la paré liggéey fi nek benno fofu la nekkon mu nek fi doon liggéey 2012 ma bokku ci ñu fal président de la république image mi ngi fi président joti wuma ci mom motax mënuma ko wax dara waye nak comme que nak wané won nañ gannaaw ba paré nangu 24 bureau yi ñu téé buñ andaté ak ñom indi wat 24 bureau yi bu boba xana président dana xam réalité bi nek Medina mu gën ñu jox considération wa Medina bay ñi ngi wax rek né président ñun amé luñ ko dara luñ ko jappal waye nañu xol ñun doomi Medina yi mu yokku cër yi nga xamné mom lañu wara jox pour ñu mëna liggéey ci indi suñ xalaat ci li nga xamné mom lay doxal lool rek mom lañ bëgg ñun considération bi dal nako gëna jox wa Medina ma ngi lancer présent lolu diko wax ne ko ñun on est de tout cœur pour que ñu gagner département yi nga xamné mo ëpp fi ci réew mi.